islamique suñu diine mooy suñu yitte. xad xaala Muusa xaadimul xadim liman la taxaddumil xadim yaa saayidi an sababi tanzil yawma xuruuji sheykhina al-xadim min daari tuddaa bi Mbakke Baari بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم سبت سامن المسار لخدمة المختار في شهر سفر خرجت يوم سبت سامن المسار لخدمة المختار في شهر سفر تارب موجنيك نتتيمير ak fukki at ak ñett lim léew su ngeen ma dégloo tey ma dellu ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti su ngeen ma dégloo tey ma dellu ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaji xam-xam laaj leen ki leen amal lu ngeen amul gumba yi njaacaar laa ngi tegee ne wedam man ku xamul laajul ku xam xaw ma mu layam gumba yi njaacaar laa ngi tegee ne wedam man ku xamul laajul ku xam xaw ma mu layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam na jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xamee ndugalam te jéema royu rijaalu leehin te jéema rayu kullu jaani leehin alxayru fi maxtaaru لا في الذي نفوسكم تختار قد جاءكم من الإله النور بامبا جابو كروار سندور li nuyu bu baax di leen siyaare di leen balax te balax ñëpp di jiital siyaare bi ak ñaan gi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko fi lool tam ànd ak wér di siyaare suñu Amsa bu baax di ko ñaanal bu baax suñu borom bi kattanal ko dooleel ko ba yéene ji mu am ak naal yi mu am ngir liggéeyal Seyxuna Seexul Xadim suñu borom mi kattanal ko moom eggaloo ko di ñaanal Serigne Mor Diagne Xadimul Xadim ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal bu baax a baax di ko xamal ni ko lii lépp ab taxawaayam la ndax sëñ am sa daaw dañ fee ñëw taxaw fii jàkkaarloo ak jaw yëkkati fi suñu kaddu ñoo ngi ñaanal suñu borom nga ñaanal ñu fekkaat la fi déwén liggéey bi gën a yokk di la wax ne liggéey bi mi ngi nii nin koy defee at mu jot muy cere yi nga xam si dañ koy defar mu mucc ayib lool soxna yi di ko taxawu ndax ndigal loolu bu ko sëñ Mor yëkkatee jébbal ñu ko ñu jot li ko mbooleem koo xam si yaa ngi yewoo Njaañ ak tund yi wër Njaañ yëpp loo xam lu mel ni Càlleen wala Garki Jaw wala Touré Baay Atou Dia wala Touré Baay Ali Fall wala Jaylaan wala Jëmooy Gay wala Mburngal wala Sanci wala Cilmaxa dëkk yi dañoo jóg ànd ak Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim ni ko fii si tund wi ñun jóg nañ ànd ak yow ci liggéey Serigne Touba moo tax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bu dugub ji ñëwee dañ la koy jox ñu saytu ko defar ko bu mucc ayib ñu jël ko joxaat ko yeneen soxna yoo xam si ñooy saytu liggéey boobu ku mel ni suñu yaay Say Gay wala suñu tante Masata Diagne wala suñu yaay Ndey Fall Seck ñoom ñoo koy saytu xool lu ci wërtoon méngoowut ak liggéey bi ñu teg ko nee nga xam si nee mu mel ne am na lu nekk si biir muy ay ndima yooyu nag waajuru sëñ Mor mi moo ñu ko jox at mu jot moo ñu koy jox duñ ko jox benn dërëm saako yee ñu ko def suñu bàyyi bu naa mu turee kañu ko joxoon daaw at mu jot moo ko jaayante di ñu ko def barkeel yi nga xam si doon nañ ko dajale muri taalibe yi kenn ku ci nekk la nga warloog liggéey bi yaa ngi koy def kon sëñ Mor bu yëkkatee loolu boole ko toolub Serigne Touba ñu si ñaqal Serigne Touba ànd ak moom at mu jot ñëw fii Mbàkke Bala di la ko jox loolu dañ ci sant Serigne Touba ba ndax Serigne Touba moo ñu ko dimbalee ndax bu ñu ko Serigne bi dimbal woon lii lépp du ko def te xidma gi ni xidma Serigne Touba moom mi moo ko def suñ jëmm yi kon soxna yii ñu jaayante tuddee seen i bopp ay Yaay Fall Baay Fall yi nekk fi ñi ñëpp ànd kon ñaanal lañu sëñ Mor mi mu yàgg fi te wér ndax bu fi yàggee wér
liñ bëgg a liggéey Serigne Touba te tund wa danañ ko def suñu kéemtalaay kattan kon Mbacke Balla lii ay kàddu yoo xam si dañ ko dellu kon ñi ngir jaayanteeg Serigne Touba doolu waa nag suñu pas-pas ci sa jëmm ji nga ñaan ndox mi dañ koo indi fii tey ngir bëgg buñ eggee nin ko defoon daaw taalib bi yëpp kenn ku ci nekk bu ci naanee rek am yëg-yëg boo xam si dana ko def si moom nga ñaan buñ demee ñëpp mën cee barkeluwaat kenn ku ci nekk mën a yóbbu jox ko sa njaboot bitol baa ngi ni sëñ bi Mbacke Balla nga ñaan ñoo ngi jéggalu kàddu yi baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. wolof day dafa wax ne ku seetlu sant kon tey sant war nanu waaye seetlu war nanu waxtu wi daaw day bi Amar Wade daanee kàddoom ban jox ma micro bi ma ne asalaamaaleykum ci la noddu ñu teg rajo bi dem julli ji tey loolee dellu si kon alhamdulillah mbooloo mi yàlla sunu borom daf noo sant ñu koy ñaan ne su ngeen ma ñaanee dinaa leen may bu ngeen santee ma dolli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant nu ñuy fàttalante ndax fàttali day jariñ kon gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi di jërëjëfal sëriñ Bamba tey bisum sant la ci noonu waaye ci biir sant gi war nañ cee seetloo bàyyam sa sëriñ Amar Diagne nee na mi ngi lay dollee ñaanal tey sàkk fi yow ñaan di la dollee dénk sëñ Mor mii ak ñii mu àndal di njaboot gi nee na dooma gi nii ju yërëm way juram dooma gi nii du am yéene noppal way juram ne yërmande ji mooy aw gi mu ko teel a aw noppal gi mooy njaboot gi topp fi moom mu dox diggam ak seen way jur téyel ko njaboot gi di ci def lu kowe njortam ca mi ñaan yàlla loolee jëm kanam kon duñ mën a bañ a santante tey moo tax yéen ndaw ñi ngeen war a seetlu xool leen sëñ Mor mii bi mu leen woo bi ngeen ko wuyee fu mu leen jëme ak ci kum leen jëme yoonu murit nag tàmbali am waaye amuñu ko eggale lu tax way juróom a ngi fi boo gisee teewut daa xam ne bu àndoon ak moom ba ñëw day toog fi kanam sëñ am sa rek mu boole koog rakkam ju sës ci moom rek di bàyyi daam mais ak njaboot gi gépp ak sëriñ Momadou Gueye jàll tamit di jëwri ni kër gi ak Baye Papa Sey mais boole nu ci ñun yor kàddoom ne nu su ngeen demee ànd leen ak sëñ Mor mii ba ca këram sëñ am sa wax ko kàddu yi ma leen wax kon yéen ndaw ñi ngeen war cee dégg ne kii day su jëmul woon fa nu jëm fa nu war a jëm way juróom du fab ña àndoon ak sëriñ Mbay toppoon ci Bayamar tofal leen ci gannaaw sëñ Mor mi ñu jëm si sëñ Amsa mi kon war na noo xam bi nu sëñ Mor woo ban ànd ak moom fan la jëm ak noonu ak ci kum nu jëmee sëñ Mor nee na alhamdulilah mi ngi sant bàyyam sa sëñ Mor ne lii du moom dong aw tund la ko àndal am réew la ko àndal njaañ ak la ko wër bu mosaan teew fii soo mosaan sigi gis ku mel ne Xaadim Diop di genn wàllam bokk ak moom liggéey bi yaram bu diis a ko téye ak bàyyam Bàcc Diop lu mel noonu ko téye waaye seenu njaboot gi ci biir mbooloo mi kon muy ñaan ca lay ñaanal ñii mu woo ci Serigne Touba ba nuyu ci ko mu ànd ak yow jëm yow Serigne Touba yàlla na nga ko nangul liggéey boobee ñaanal ko mu yàgg fi wér ba li mu yéenee ànd ak njaboot gi liggéeyal ko Serigne bi ci sa gannaaw yàlla sottal loolee can fekke ko nun ñëpp mbooloo mi Serigne am Mor mi naxunu waaye bu nax suñ bopp sëñ Mor jërëjëf dañ laa déglu woon ca Njaañ nga wax ak mbooloo mii ne leen man day damay xalaat fa ma teg sama bëtit bëgg ñu dem fa xaw ma danañ caa gëm déet waaye maa ngi ci teg sama bët waaye walaay Jaañ da nga fàgg yàlla nañ ko fekkee ci ànd koog yow kon ku mel ne Amar Wade mu ne su koo bañ a gërëm ndax bi mbooloo mii sëñ Mor woote ban wuyu ci ko daa woote waat ci biir mbooloo mi ay tuut tànk di ay soxna
ak i ndaw ñu àdduna waroon a mën a fëkk ñu doon yaay faali sëñ Mor Diagne dëddu àdduna bàyyi lépp topp ci Amar Wade mu ànd ak moom topp ci sëñ Mor mii kon ñooñu bu ñëwee ba fi yow war nañ laa gaaral lool yi ak fi àdduna toll ak ni ndaw ñi doxe ci jamono jii sëñ Mor mii amul koyam mu saytul sunu ndaw ñii bu yëngu yi ngay dégg ci dëkk réew mii Njaañ bokku ci yàqu yi ngay dégg ci réew mii Njaañ bokku ci kon la sëñ Saliou Mbacké waxoon ne la sëriñ bi waxoon ci mag ñi loolee jógu fi ku ko bëgg na ko mag ñi bëggee woon boo ko wutee am ko daan ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci moom ñoom la sëñ bi defoon ci mag ñi sëñ Mor mii bokk na ca ñay jàppale sëñ Saliou ca loolee daañ yal na nga fi yàgg ci wér mu mel ne kaddu gi luy bëgg a wax day mënoon nañ ko wax bu yàgg waaye waxuñu ko tey wax ko dafa jot jubluwuñ ci lenn lu dul yéen ndaw ñuy dànk leen ak daax ñaax leen ak digal leen billahi wallahi wa taala yi jubluwuñ ci lenn suñ jëmm jin ciy tudd waaye lu yàlla dogal la ca wax dëgg wàññiwut dara ànd ak ku baax li tax mu baax dalay àggali foo munta àgg dalay booleeg koo munta joti sëñ Majib Jóob bu Luga moo wax ne tax koo munta ñàkk ca loo koo taxoo mu takkal la kon na ni taxoog ñu baax ñi ndax ñu takk lu baax damaa ne ci Nouakchott bokk ci daayira sëriñ Abdourahim Fall moom maam Saliou rakki Cheikh Ibra jiite daayira ba taalibe Cheikh Sooy bu Mbàkke yónni na ma ci moom ñaari yoon ci soxna Maguette Gaye laa jaar dikk joxuma lettre de ne ma boo demee nee ko Abdourahima ma yónni ma ñëw wax ko soxna si mu fab téléphone yooyu ñuy këpp tourné ko woote surtout ab taalibe ñëw Moustapha Siis la tudd mu ne ko Abdourahima ko yónni man ak moom dem ba mu toog ma ci saal bi dem dugg ci biir dikk na ma sëñ bi ne loo wax ma wax ko la ma waxoon soxna si ba mu koy téléphoné mu dugg ci biir dikk na ma jógal wuy si ma ñëw ànd ak moom toog ci kanam Seex Sooyib mu ne ma lu Abdourahima wax ma dellu ca booba la ma sëñ bi yónni mooy daaraam jee nekk ca corniche ban ko tabaxee buntu ya maa jël ci misir ba bi nelaw sëñ Mbacké Madina yut ko sëñ Abdourahima ñu defaree buntu ya Murtani teg ko ci biir lee boole ko bagage magal ci Touba andi ko waxuñu leen loolu lenn lu dul loolee maa woon ci sëñ Abdourahima ba jot sëñ Sooyibu su ma amul woon lii sëñ Mor ak yéen ñii duñ mën a agsi ci sëñ Amsa mi képp lañ ci jubluwaay du leneen kon nan xam ne lanu wax ne yomal xiyam ku fa yàlla rusut andoo fa ku yàlla rus bu la yàlla rusul nga rus ndaw ñi góorgóorlu leen takku taxaw tem topp ci gannaaw sëñ Mor mi ci déggal ko fam nu jëme bu wér fa àggee ak moom réccu du ci am def lu baax nag li muy baax baax def ko bàyyi ko amul njariñ kon ndaw bu jógee ne jëm naa ci lu baax bakk na njaag Iblis day taxaw ne la du fi amee ca ndaw daa yàgg ca neex waaye ku joti àjjana mën a juum loobu yonent boo songee Ibra Njaay mii fa njaañ bu yàlla gaawut jël bi gaaw Iblis joti na àjjana fa la juumloo Adama waaye bu ndoxee doxinu maam Seex muy finu sëñ Mor woo jotewunoo moom dara maam Seex Ibra def ne góor yàlla gudul man Iblis dëkk na la yaar mënal na la wala mënul la ba mu des man Ibra Fall li ma ko may rek laa leen di baaxee mooy lan Iblis dafa sanc dafa gental toxu ma sanc ci du ma fa jóg yàlla du ko digal du def lu sëñ Tuubaa digle ma def kon li ñuy tax a mucc mooy déglu ndigalul sëriñ Mor mii mu déglu ndigalul sëriñ Amsa jox nu ko ñu jëfee ko li nu bëgg ñu am ko sunu lenn du lenn saytaane du sunu lenn sëriñ bi ñoo ngi lay ñaanal ngay yàgg fi ca wér ba liggéey yéene liggéeyal sa maam ja sa yéene waajur wam doon liggéey lépp nga àggale ko ba liggéey sa yéene barke Moussa al Karim ca nga ànd koog sëñ Mor mii ca na ànd koog yow tey nag dinaa ñaan yaar benn bi daa baax ci ñeeño benn bi daa baax ci jullit musuma koo ñaan kenn kii nag bàyyam defal na ma lu ma kenn defalut toog naa tontu président te ñaanuma ko li may ñaan ci am na ko Mbakke ñaanal nu bëgg nañu oto ndax magum géwal day dox ca paas neexut bëgg nañoo dem makk ndax war na jullit ca boo nu ko ñaanalee moom ñaanu nu ko nag buur ñaanu nu ko baadoola sëñ Tuuba lañ koy ñaan ci yaa fi sëñ Tuuba Baye Mor ñoo ngi jéggulu kàddu yi gudd na ca daanaka warunu Mbàkke bal
wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. noo ngi siyaar bokk yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, di leen balu xaq tey bal ñëpp xaq te ñaan yàlla boole ñu jéggal ci barkab si Ahmad Bamba. kàddu yi ñuy yëkkati nag ñoo ngi koy yëkkati ci ndigalul sëriñ Xamsatu mu jóge ci moom jëm si ci yéen, ndax man dama doon jotaay bii tey moom aw ma fi kàddu du ma fi wax. su Amar Wade waxee waxal mbooloo mi, ba Ibra Jaw Njaay waxal kilifa ya, doy na sëkk. waaye nag sëñ bi nee na kàddoom man la koy jox, man maa ko koy waxal. xaw ma nag kuy sant sa bopp noo koy sante, ma ne ko xanaa niñ la ko waxee rek. kàddu yi nag kàddu yu gàtt lay doon, ndax sunu diggante ak sëriñ bi daa guddut, nekk ci li mu bëgg rek te wut mbégteem, xolam de sedd ci noonu mu duna ñaanal suñu aajo faju, jeex na, amul leneen. loolu nag mu indi jataay bii, ndax li ma la waxoon ci biir rek, jataay bii day mel ne teraangal ju la yàlla terale la yàgg waa Njaañ, waaye yàgg waa Njàmbur gépp nag. li tax ma waxee ko noonu itam ci sa lisaanul xaal rek laa koy jëlee, ndax ba ma demee Njaañ sama maam mu Njaañ ne ma boo demee nga yor sa daara maam ja te taxawu ko, barka dana la ca fekk. yaa ma fa njëkk a fekk si at laa fa def, at ma matul ñu sanc daara jooju nga ñëw fekk fa sanc ba nga ne ma lii de ab denc la bu la sa maam dencaloon. am aaya boo xam ne waxoon nga ma ko sax mocc ak sam xel dem ci cag ma waxoon la nga ma wax loolu boobu maag waa Njaañ la. loolu fu ñu gisee nga di ko fàttaliku ba bis ma fekk la war ak jóob ba ma la nuyoo da nga dem ma borom Njàmbur man la suñ bi kon man yokk naa tey fii ma teew maag waa Njàmbur ñoo fa teew fi mu toll nii. loolu kon moo tax ma waxee noonu may xamal mbooloo mi rek di leen bala may wax cantuk sëñ bi ne leen nan bokk yokk góorgóorlu te xam ne la tax nit daan jariñu ba tey jii loolu rek ay tax nit a jariñu te mooy jëf te teg ko ci pëstéef, mooy lii ngeen nekk. man nag seede rek laa ci yéen, moo tax su ma àndi ngeen teew ci kanamu sëñ bi ne ma santal ma mbooloo mi, loolu naa ci sawar. ndax suñu la daa waxoon du ma sant ku ma deful dara, waaye suñu ñi may sant man ñu ngi may sant la man xam naa leen. ñu yellu ak cant lañ, wa an laysa lil insaani illa ma saxe, ñoom nag dañoo jëf. ndax ni ma la ko waxee day mel ne bu ma toogee sa kanam nii ak ñoom, su ma gisee waat ak ñoom boo yeexee damaa toogaat ci sa kanam. lu kii maa nekk noonu te la sëñ Tuubaa bëgg nekk ci caal yu nekk nag, moo tax ma xam ne ñoom ñu sëñ Tuubaa liggéey loolu la sëñ Saaliw waxoon ne sëñ Tuubaa bu la liggéey loolu day tax da la wutal ay jumtukaay. man dama gëm ne ñoom jumtukaay la yu ma sëñ Tuubaa tànnal ngir ma ànd ak ñoom liggéey bi. ndax giñ naa ci sëñ Tuubaa bu dul woon ñooma duma man lu bari, ndax nee naa leen wutum pepp da yomb na, waaye dafa koy tere indi ko nag ma suñ yombul te du ma yëg du ma tin nag, maanaam fañ koy defaree du ma yëg du ma tin te saa bu noppee mel na ma bëgg. loolee nag moo leen di jariñ. ànd gi ne ànd ñëw ci sëñ bi nag bu kenn doo nga ñëwoon andi ko doy na sëkk, waaye wa kullu hizbin bimaa ladayhim farihuun. am mbooloo nag la nga xam ne moom lañ bokk loola moom la ñuy béggee. kon su ngeen dee sonn ci sëriñ Touba ba at mi jot ñu war a dem ci sëñ bi, képp ku mandam dama naan la jógan dem. ñëwuñu pour bëgg a ñëw, noo ñëw rek pour war a ñëw. moo tax ma ne commandé na ku mënut tamit ñu dem na ko dimaale. kon su ngeen ñëwee ba toog sëñ bi yéeneem ci noonu kenn ku ne bu sañoon ngay góor muy jigéen mu wéet ak yow wax ak yow, waaye baatin bi moom mate na ko sëkk. ndax fa nasratul hubbi la sëñ ba kon xool bi moo ñuy jëriñ waaye du jox loxo bi. kon damay jàpp ne soxna yi joxul loxo sax ñoo ëppale aw yiw, ndax mën naa am ñu doon nuyoog sëñ bi jëfe nañ loo xam ne kanam sëñ bi bàyyi na xel doon wax leen koy mën na leen koy xoole te ña toog fële moom sëñ bi gisul seen sikk. kon loolu mooy jëriñ. di tax nag may yëkkate kàddu gi dafa am xisa boo xam ne bëggoon naa ko nett ci kanam sëñ bi, ndax loolu dama ko yëg sama jëmm yëg ko ci yéen. sëriñ bi dafa am bis muy wutloo sëñ Maxtaar Penda ñoom mattum sump yooyu mu daan niitaw ci guddi gi buy liggéey. ñu daan taxane ay say guddee ñëw fekk sëñ bi fatu te ñoom ñu mënoo dem te sëñ bi yóbbu leen ñu sap seen sëy yi foofu far nelaw fa ba sëñ bi jóg ci fajar gi dem ci jàkka ji romb leen ñu yeewu. bi mu dina jàkka ji ba génn kenn ku ne taxaw ci saw say pour wan ko sëñ bi
sëñ bi ñu wër leen ba noppi daal ne Matar Penda war ngeen a sant yàlla mi nga xam ne moo leen xiir ci ngeen bëgg lu baax waaye xiir leen ci ngeen jóg du ko wut waaye ngeen di ko wut foo xam ne lu baax am na fa ba mu doy sëkk ñett yoon mat bàyyi xel la ndax bëgg lu baax am na waaye man yàlla mën naa laa benn xiir rek nga ci wut ko ndax ñëpp ko bëgg waaye bëgg ba noppi jóg du ko wut waaye wut ko nag ba noppi di ko wut fu am ñun loolu moo ngi dal yàlla daf nañu nattoo man ak yéen dañoo bëgg lu baax képp moo ñu yóbbu lii lépp waaye toogul nag dañoo jóg di ko wut waaye nag fi ñu koy wute du fi jeex ndax sëñ bii day jotaayam bii mu toog fii tey yéen ñi dong yéen tax loolu man maa koy waxal yéen ko tax a génn yéen ko tax a jóge fa mu nekkoon ñëw si fii koo xam ne ku toll noonu ci moom dama koy jox loxo jege naa ko jiguma ko amatu ca solo ndax nun li nu fi ñu toll ci sëñ bi am na solo waaye fi sëñ bi toll ci nun moo am solo moom nag fa muy toll ci nun positif tax mu toll ci nun nun nag kenn ku ne mën ngaa bëgg sëñ bi sax ngir mu neex la waaye mun bëgg ni ci ku ne comme ne nii rek boo ko xoolee xam ne def na lu ko jar kon sëñ bi mbooloo maa ngi nii njàmbur gépp a ngi nii ñoo ngi nii ci sa kanam lu baax li ñu fi wut am na fi lamutuwuñ ko moo tax xisa boobu ba ma ko déggee daf maa misaal sama diggante ak yow ndax wax naa la ko ci biir keroog ba ma la waxee bis bii dama ne la foo nekk ñu fekk la fa ndax ñun loolu mooy suñu war a gaar waaye fal gi nag yow la soob waaye bu ñu génnee nee naa am suñu dañu yàlla bëtu moom suñu bi xeemeem nañ ko ndax waa jël bëtu maraxib lañ nag ndax fee ba ma la fekk man daaw di fii laa la fekkoon nga jiitu la ma tuis ma fekkaat la fi ren diggante daaw ak ren nag sëñ bi li fi xew suñ toog dong lañ koy seddaloo waaye yàlla na ne fàng nag ba doomu aadama yi teg ci seen bët moo tax ma ne nga ne ma tey yaay jiitawaat de man ne keroog ba ma jiita sa yaada ga ma taxoon di julli yàlla xam ne man dama sa yaada gii de moom bu ma ko suñu wax ak barkeel ndax sa yaada mosuma ko am man noppi daal di dem ba ci suba gi am suñu jàng boobu moom sëñ bi ne sa yaada ga ma jiite de dafa ne ma bu noppee jox nga yóbbaale ko waaye doo ko faat bu jox ko léegi nee na boo amee na mu jël si ko keroog sa yaada balaa gën jot sax fanaanoo naa ko waaye la taxoon ma doon ko xeme mit billaahi wal kitaab bi daj naa ko te adduna bépp noonu xam ne daj naa ko man la kon man nag waajal bëtu maraxib moom dimbali ñu rek ñu lay fekk si jal bëtu maraxib ndax yàlla li ñu xëy na jal bëtu maraxib lépp ñu dajeeg moom jal bët nag sëb cër la waaw nun luñ ci am yaa ñu ko sedde ndax Baye Mbaye Sam way jul Pape Sam mu la nuyu fii bis dama ko nuyu man sëñ Mor yow jaaxal nga ndax jal bëtu maraxib de gone yëpp dañ ko mag ñi sax dañ ko ñëw woon waaye tey gën a gone gis jal bëtu mag ci poosam tey yaa tax kon loola jëf la jooju ci man li Baye Ibrahima Ndiaye wax maanaam nit boo koy sant da nga ko sant lam la defal kon sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen mi ngi leen di bàyyi xel itam nag xelam dal na ci yéen lool ndax man mi mu teg ci seen kanam te loolu man am naa lu ma ci xam kon nag ñu ngi naan yàlla guddal aw fanam wéral ay tiram képp koo xam ne teew nga jataay bii mbaa nga amoon yéenay teewee ci mbaa nga jëf ci liggéey bii maa ngi ab jullit boo xam ne bëgg nga sëriñ Bamba yi win ci amee yàlla nañ ko bokk ak yow ma dina seedeel na suñu jëf ji li nu ci yéene mooy waxuma la ab murit waaye bépp jullit boo xamante ne si gëm na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ko sëriñ Tuubaa dugal ci biir jëf ji mu bokk ak ñoom tayaaba jooju ndax sëñ bi loolu moo doon ab liggéeyam yow nag sëñ Bamba rek lan lay bàyyi la ma la waxoon daaw neel dan na sëñ bi ñoo la dan na rek fu sëñ bi nekk nga fekk foo nekk ñu fekk la ñu ngi jég lu baax dama noon tey jii du ma wax ndax bii ñëwee dama ne man day tey moom du wax ndax fan yii moom yëgu ma wax murid yi ne ma ñoo def ñu ambaas ci dara waaye comme jox nga ma ndigal nag moom moo tax ma yëkkati kàddu gii ndax rek bëggoon na ndax mboole mi seen jëm bopp li ñuy wut luñ bëgg la waaye ni dana bëgg dara te loo xam ne ñu koy wute kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp koo fi seen rek jàmbaar la joo xam ne ni mu mel ci liggéey bi bu ma wéetoo yu baax la ko da ngay def kii moo ci man waaye loolu amul xam gi sëñ bi xamal boppam doy na sëkk sëñ am sut nag yow la ma la waxoon rek yoon murid yëpp ñoo la waroon a jàppale ndax sëñ Tuubaa amul lu dul alquran te li ngay taxaw ci alquran ñooñ alquran xam nañ ko te seede moom borom xam-xam moo ci dàq boo sant loolu Mbàkke doona woon sësub sëñ Tuubaa waaye am itti yooyu ci alquran képp taxawoo ko war na jullit yëpp ànd ak yow jàppale la ngir nga am doole ba alquran am doole rawatina nga doon li nga doon li nga doon tamit ko sëkk yàlla nañ sa njëgalaay barke sëñ Tuubaa Mbàkke ñoo ngi ci sa gannaaw ñoo ngi ci sa saa su nekk jërëjëf Mbacke ñu ngi jéglu baax a baax bu doon wax ba suba duñ doy waaye bëgg nga bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi bëgg aaji yëpp faju nag bu kenn wax dara aaji yëpp faju na ku jege ak ko sori jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu Sëriñ Tuubaa ak leneen ci xol day yàqu xol
sëñ Touba rek sëñ Touba képp sëñ Touba dong bëgg sëñ Touba rek gëm sëñ Touba rek wóolu sëñ Touba rek yaakaar sëñ Touba rek. Mor na ko dégg naa nit ñi di ma ko woo de mu ne ko loolu de ñin koy woo léegi bari na kon dañ lay ràññalal yow sow tur sëñ am sa moo ko tudde tey Serigne Mor nañ ko yóbbaale loolu wér na Serigne Mor xaadimu asnaal xadim yéen a dégg loolu kon alhamdulilah kon ku seetlu sant feeñaan na foofu jërë ngeen jëf. amina ne leen amina ci darajay Muhammadul Amina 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 ne leen amina ci darajay